grand frère. bro naka mu gaan gars yi ñoo wàññi bii gis nga de baay nii rek ngay def gaan mooy loolu Sénégal moom yaa ma gën a xam. corona bi moom yaa ngi gën a mais lépp jàmm gëj naa laa gis koor gi ñoo ngi ci kawam. ñu ngi am jàmm baax. oui gis nga de tey moom dafa tàng baay. gis nga affaire yi salaamaaleykum waaw mais lépp jàmm rek. sama gaay waaw waaleykum salaam. maa ngi leen di bëggee de maa ngi si jàmm baax. di leen jox seen wàccuwaay naka tey waaye sant yàlla baax kay. yéen a ngi ci koor ya waaw waaw koor gi ñoo ngi ci kawam ñoo ngi oui ci kawam. noonu la ba méttiwul rek non sant yàlla baax koor gi dem oui noonu mais tey ñun dañoo ñëwoon pour di vérifier masque yi parce que ñoo nekk ci weeru koor te ku ni koor xam ne boo xëyee suba doo lekk ba ngoon te masque yi am na noo koy takkee bu yàggee am na nu mu lii daal du baax sa wér gi yaram moo taxaw ñu bëgg a vérifier masque yi quoi ba xam normal. waaw am na parce que man mii sax 24 heures yi kii da ngay changé quoi. si mooy yoon mooy vérifier maanaam comme man la vérifier quoi ñu xool ba xam ni nga ko liyee baax na quoi. ah oui non amul problème amul problème. kon man damaa njëkk ci yow. déedéet njëkkal saa njëkkal saa. ah benn la rek. non nan njëkkee si yow. amul problème yéen ñaar benn bi na. waaw man ngaa takkaat c'est bon. mais kii dafa logoon ba yee non saa moo xarul dëgg-dëgg. kii la tax ba léegi muy existé. lii moo mën a nekk. waaw mais lu wër ba gars yi nii di xool nii di. kii day tax ñu bari di ko def waaw saa ginnaaw yaay kii moom yaay xoolal kii faaw ñu teg ko ci yoon faaw ñu teg ko ci yoon. lii moom ñaaw na. virus bi. virus yi la. virus bi moo tax fii doon bañ.